gars, salam alaykum benen yon sen benen numéro suñu lamb and ci ak kan aba ñu leen nuyu benen yon di leen ziar di leen wax na fi rek la chaque jour rek ñu nak la ak yeen ñu ngi and ak yeen té ñu ngi sétti benn doomu keur massar di ndanan di espoir nak ndax yaakaana na semaine bi passé kuy sétane di ñu gis ñun ak guuy gi waye guuy gi champion la tay nak espoir lañ sétti ndax espoir ñom ñoy doon champion yi té dañoo bokk ci lamb ji jamono ji mëna lamb yi gëna neex tay bokoy suivre tay espoir ñom ñokoy def kon yoon lañu fekk ji leen ñom ñop kenn ku ci nekk fi nga nekk boole la ci té xamna ñom ñoy doon champion yi ëlëk tay espoir bo fi joxul ci rek so bu doone champion pour nga dalal ko problème lay doon motax tay ñu ngi fi di dëgg keur massar ci KM TV ñew sétti ki nga xamna ni ben ndaanan la muy Ela ak famem nak mu ngi tok ak ñep tok ak papam mu nekk ko xamna yaakar la ci fami buñ ko waxé ré yaakaana na bu ngeen sétané après di ngeen xamné ki kon yaakaaru famille la kon bu nit daané taxawné ma pour sam papa ak sama yaay tay li da koy confirmer ñu ngi ñew sétti ko ñu bayiko mu nuyonté ak gaayam yi nga xamné ñom ñokoy sétane fi ci KM TV Ela nuy nañ la ma len fay assalamu alaykum gënaw ma sante yalla jullu suñu di sante sama ñaar wajur sama sam papa mi tok ni di sante sama mag goor ak sama goor papa ciow ñom zamerna ak sama magi jigen ak sama nijaay di sante gaay bu baaxa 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 baax ndax luma soxla rek ñom lañ ci japp bu baaxa baaxa waaw Ela ñun benen yo mën nañu wax ne tay dañuy ñëw pour sétti la waxtaan ak yow li nga xamne moy ci li nga dugg muy lamb nga nek ndaw lo xamne ni dugg nga ci lu jafé parce que dang fay fekk ño xamne tay mën na wax ne tay amna ño xamne ñu ngi ci lamb di fa xoslu pour am dara tay buñ la motul papa yi likay manké du bari nga nek ben xalé bo xamné espoir nga ñëw né lamb moy sa métier ndax Ela tay mën nañu xam amna leneen benen métier bu du lamb wala waaw leer Ela mo amna benen métier bu du lamb Ela mo mécanicien la waaw leer ñun mom ay xalé rek la ñu nek ci écrit di jang waaw man nek ak sama gaay ku ci mel ñom almam mi ñom boña ñu may xalal ya mo gëna xam waaw di ma tax ci yoon nak mënu ñu dara ñu na di ñu sante yalla rek waaw waaw Ela tay tuddu nga danan ku ci melni almam mi yaakaar naane momit espoir la champion la fi ci keur massa mais tay Ela tay nga nek mécanicien boole ko ak lamb ndox lolu yomb na wala yombul waaw yomb na yombul waaw nit ki mom day nit ki mom loy nek nang ci wolé fulak fayda rek parce que ñun suñu jugé ci lamb suñu gisul lamb ñu ngi suñu métier ñu ngi jàng métier ya ma gëna xam nek ñu fi rek pour lamb ji suñu jugé ci lamb ñu ngi dem daan suñu doole nek suñu métier té maîtriser nañ ko té xam nañ ko tamit waaw ya ma gëna xam mais man damay dégg ñu né lamb dafa fiir té bu ci kanamé tout dañ koy xam nañ ñu lay ñaanal yalla nga nek champion mais est-ce que après ci kanam li nga bëgg est-ce que lamb mën na and ak métier man loolu lay laaj waaw inshallah bu ci kanamé rek lu mu laaj ñu def ko lu mu laaj rek bo bu boba mom féké dafa laaj ñu pose mécanicien bi ñu def ko féké nak ya ma gëna xam lu mu laaj rek waaw inshallah waa Ela ñu bëgg xam yow sa combat bi nga mujjé bëré yakane yéna ko bëré ah sama combat mo mujjé bëré ni mang ko bëré ak waji ñu naan état waaw état ku ci daan man ma am ndam ah ya am ndam ci kaw état ñaata minute ngeen bëgg état bëri nañ presque 30 minutes combat bi man li tax ma laaj la ko combat bu metti la te combat bo xamné yaakaaruñu won né loolu non mu ngi ci yow combat bi amna bëré amna xex bu fekké né genre yoy na ñu ngi koy gis ci yow tay jini keur massar nga nek yaakar tay ci keur massar lan moy waré fo Ela tay jini ci lamb ji lan la wa Ela mom yaama gëna xam su jogé rek mbolo ñokoy top waaw dem woné fulla ak fayda rek nit ki mom loy def dang ci woné fulla ak fayda wa and ak samay nijaay and ak samay mag and ak samay gor and ak sama gaay yépp ñu japp ci bu baaxa baax kon suma démé fulla ak fayda rek la wara woné voilà wa Ela fulak fay dalay woné yéna ko dégg kon askan ni mën nañu wax né li nga xamné moy keur massar info tay ki champion la ndanan la tay kuko xol di nga xamné ndanan la ndax ndanan du wax dem len ngeen sétane ay combat di ngeen xamné ku am fulla la ci limi def ku bëgg limi def la té limi waxé né non lay jëfé ndax dañ né nit bu ay cadeau néwé rek nañ xol ci jëf yi té ay jëfum dafa nek jëf yo xamné jëf yi li mais Ela tay dafa nek ci écrit bo xamné tay mën nañu wax né muy écrit keur massar mbolo mais écrit keur massar mbolo bobu tay ak ni mu mel ndax combat yi Ela muy am combat ni mu waré wala waaw lu leer parce que ñun keur massar fi amuñu gaay ñu jappalé parce que fi da ngay gis nga gis ménagère yi wala promoteur yi dañuy am seen mbeur rek waaw japp ko diko tegal combat té légui dama gis ni lamb ji dafa commencé mel lu commencé sur quoi ben instant parce que ñun da ngay gis combat bo xamné dañ koy taxawal sax bala combat bi taxaw ngay gis ngay nan mbeur bi moy daano fi ay boy yu ndaw ño fi nek mëna bëre keur massa mbolo waaw ku ci melni sama gaay ñim ipo ñom zonia sama gaay boy mëna bëre ño fa nek pourquoi pas gaay mënu ñu dugg fofu
jël ci boy boy mëna bëré pourquoi pas mais est-ce que pourquoi pas mënu ñoo bëré mais est-ce que yeen itam paré ngeen pour wané né yeen mën ngeen bëré man dama gis né du lamb ji du actuellement fi mu tollu ni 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 nekkul né dañuy xaar arène bi tijiré pour ñu bëré bëré do yaakar na né buñ démé Adrien Senghor vendredi la fa lamb dul am té yeen saay sé dañ ko fay tëg kon man yaakar na né compétition ngeen wara nek actuellement war ngeen mëna tak ngeen bu juggé fi yeen ñoo ñeen and dem groupe dem def ju ko lam motax ela gi musuñu ko gi Adrien Senghor wa xam nga rek numu démé la motax wayé bëri ma addition way ma ngi bëri suñu dëkk tay passé rek demon na lamb dëkk ba wa dem fa ñaxé par point passé demi final la fa génné sama dëkk papa tay passé rek yagul luma lay wax ni ñom gaay suñu bëreul man ma ngi dem bëri mbapat gaay féké ñom bëri wuñ man ma ngi bëri mbapat mom wa pour man ela jëmu ji ni mu yëm ni ma sha Allah ak tay bi ak tay ji ni mëna bëré bi pour man wana mbëkënte ak bébé djien wana mbëkënte ak rëg rëg wana mbëkënte ki nga xamne moy Mamadou Fay ordinateur parce que tay mën nga ko té ñu xam nañ la champion nga pourquoi pas tay Adrien Senghor buñ fa tégué 2 millions 3 millions duñ gis ela tak ngeem ñu fekk ko fa talal ko suñu micro mu yëkëti kër massage ci kaw lan la wala ela ragal la wala lan la non du question ragal sax waye dafa am dafa am lu amone quoi ben instant waye fu mu nek ni dafa am ben équipe bu ma nekkone quoi ben instant moy jaxay légui jogé na fofu nek ci ay problème quoi bëgg jël sama licence gaay nangu ñu ma jox sama licence yoy non ci nek lejeenti bo la nekkone waye légui suñu borom soti ni lepp légui insha Allah bu soob yalla mom di ngeen ma gis bu soob yalla ñu kon mën ren mën nañ la xaar Adrien Senghor di nga toyal xaftaan bi lay indi non lool mom surprise lay nek rek nango baye bobu insha Allah non ela gaay dañu bëgg gis yu bési dé lan la ay taxabal la wala fitangal wala jam wiiri ba nga indi non lepp la insha Allah lepp la bu soob yalla non yow yaay tax yow yaay wax li tax gaay dem xaar ji la dé non insha Allah suñu démé dañuy wone lu leer bu soob yalla ah insha Allah ma lay wax lool mais actuellement ci lamb beure door bi mom ela doxaluñ ko kenn ni actuellement non non fumu nek ni waxaguñ ma ben adversaire mom fumu nek ni mais actuellement ak lamb ni mu dem tay ñu fekk la itam ngay def sa émission lu gëna jafé mbeur ñu ñëw fekk ko ci biir kërëm mu tok yaayam tok papam tok tay ela lan ngay sentir tay jine tay lan nga yek non sentir na mbetti trop ndaté suma gisé li rek waaw warna xar sama tank tubey yaama gëna xam suma démé woné fula woné jom ndaxte li rek yaama gëna xam li rek dafa neex quoi woté rek gisé mbokh gis lepp gisé grand frère gis ñëpp gisé papa gisé nijaay ñëpp wa li mom contane na trop wax deug yalla wa li mom man ma ci dess wona jom rek voilà yaakar na na tunganu tew ñuy natal question bi may laaj ela lu am solo nit dina am metti di dugg ci lamb ay wajuram ñu galankor ko yaakar na na ela ndax yow bi ngay bëgg lamb di ci dugg yaak pa bi metti won na wala metti wa lolou deug la lolou mom amna mom lu leer wa xam nga rek pa bi mom yaama nga xam deugurul noon après muñ toge waxtaan yaama nga xam juugon nañ ci ay cadeau même sama gaay sama mag yépp d'accordu ñu ak mom ak sama ak man ci sama metti bu non liggéey bolé kak lamb ji waxon nañ ma baye lamb wa lolou sama amour la sama déral nek quoi ben instant wa xam nga rek buñu waxtané djubo ni wa mujjé nañ ma baye légui ma ci wa pamba pa bi ñaanal na la wa pa mom lu comme mu mënd am mom dama ñaanal wa wax deug wa parce que lolou moy galaaji dom ju nek day fexé am ñaari cachet yaakaana na buñ ne barké ñu bëri dañ koy jaawat lé barké baye mo koy joxé waye buñ ne li nga xamné moy yërmandé nday mo koy joxé ñaari cachet yoy kenn ku nekk war nako té tay élami mën na wax né amnako ndax papa mo ngi tok yaayam mo ngi tok kon tay ji mom bu taxé mu né ay papaam nangul nañ ko ñun dinañ ko gëm waye ela kon tay ji ni yow lan nga leen déssel yow waaw ma fu mu nekk ni ma dess yaama gëna xam waaw woné fula woné jom rek inshallah sino ubé ñu def lu leer waaw yaama gëna xam indi len bété quoi gaay contane yama gëna am sama wa koñ di gërëm nak sama wa koñ gaay yépp sama gaay gënëguñ sax dañu nekk réunion motax sama boy sama association bi wa cosef quoi ben instant ñom dañ ci japp baaxa baax sama ka say mu amé combat dañuy mobiliser out sen car man duma ci gënné dara yalla xamna dama ñëw ñu ma car yaangi ni lepp boy dem estat ma len di sant bu baaxa baax wa cosef baax wa lamb ji yaaka na na espoir bu se nek li nane borom bitigu mbag bo gise grossissement mo nek ci xol bi yaaka na na ela tay bu nekke espoir beug na nek champion te espoir moy beure ak champion kon ela tay amna ko xamne soxla nako ci lamb ela tay bu ma la don laaj ne la tay lamb ji kan nga beug beure ren kan la wa ñu ma beug beurel mom beuri na joruma wax ay adversaire gaay mom yaama gëna xam nit ñi mom promoteur ñoy teug rek mën nga ne diw la soxla sax yaama gëna xam gaay ne teugal la keneen lepp nañ ko bay ci loxo yalla ku ñu bu yalla ku ñu boole lañu bëre mom bi soob yalla inshallah.
ela lepp ci loxo yalla lañ ko baye waye lamb dafa tollu fo xamne ni tollatul fuñ nan diw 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 ni lamb ji du dotuma limati kuma lew xam nga lamb fan la tollu jamono ji gis ni xamne ki ra raw la ci dara epp la permanence epp la dara nga taxaw nga ne ki nañ ko dama wara beure ak mom ñu xol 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 lamb boole ñu teug combat bi ñu dem kenn ku ci nek yow ya jaay li nga yor kenn du ñew dila ko jaayal kon tay lamb ji beuri nga ay natango yu fi nek tay ela warna mëna tuddu kenn wala ñun ni tuddal koko jaru ñuy tuddu kenn sax ñun comme ko ñu ngi profesi lamb rek suñu borom mu ngi yaama gën xam may xewal may yor ñu ngi profesi lamb rek gaay xam nañ suñu adversaire gaay war nañu mëna togal combat am nañ combat yu neexi promoteur xam nañ combat yu neexi pourquoi pas mu ñu tok combat yu neexi ban moy combat yu neex mais ela kay non combat yu neexi bëri nañ ci promoteur yi xam nañ ñun ñëp yaama gën xam gaay xam nañ ñu waaw nañ tëgg dal combat yu neexi yaama gën xam ela ela man xamanté nañ ñun sax jour ñu ngi ci lamb yi combat yu neexi combat yu neexi combat bi neex ci yow ya ka xam ya makoy wax dëgal sa yow way man bëre ma ela yow yaay bëre wa sama combat bi bëbë jeen combat bu neex la ah très bien dama bëgg lool ngay laal di ko bass mais man est ce que xam nga boy boy bi boy lamsar bi boy lamsar ban ah mama lamine non mama lamine sama grand frère la won bëreel combat bi yaqku mais légui yow mu ngi avance ba légui mu ngi avance ma ela a qualify numéro 2 non wa combat yoy ba legui neexna trop way xam nga rek yes kuma yalla kuma ñu boole dal ñu bari wa ya ma gëna xam amna combat bu ma neex combat bo xamne sumu doon teug tay yor xaaliss mom lay teug bëgg na gis combat ki nga xamne mom moy ela ak ndiago bi lis wa lool mom combat bu neex la ya ma gëna xam te man soxol na ko bëgg na ko sax ya ba nga lis ma la wax li lu leer ndiago la de billahi combat bu neex na ma trop ay dañ koy dañ wax ha degoluma la wax combat bobu la wax mom la gëna soxla sax lis ndiago ma la wax li kon gaay yene moy deg yene yi nga xamne yene safo lamb di dundal lamb muy promoteur yi yene doxal lamb bu lamb doxé tay ji yene na yene jël sen xaaliss diko ci def ñi luñu mën moy séti espoir waxtaan ak ñu mais combat ela ak lis lu war la ki ci ñëk dox na yaakaar na né yow stade dina fess ndax kën du ko ñaari boy yu tollo la gabari tollo lepp mëna bëré tollo même parmarès ëppenté wuñ dara kon lolu combat mëna wax né raw na sax ay combat champion combat bu neex la kon gaay dem leen ngeen xool ji combat bo muy ela bi ak lis yu joggé fofu non ñëwaat tay ela ela duñ la gëna gaaw baay parce que yow am la dafa xawa jafé ndax mbeur bu amé métier té top métier day né day nakaré té pour défa mom émission mais tay ela tay lamb dafa am fu mu toll ñu né lamb nga suux lamb mu ngi daanu mais tay duñu laaj lutax lamb daanu xam nañu waye pour lamb ju jugaat lañuy laaj nan lañu wara def ela pour lamb jugaat nek fim nekkon lolou mom mu ngi ci wal sponsor yi rek ya ma gëna xam sponsor ak promoteur yi fofu la nek parce que mu ñu considérer nit ki gaay nek tonner nek ci ko li ñu tegal combat parce que nit ñi combat yi neex yi ñu ngi fi boy ñi moy boy ndaw yi espoir yi boy lañu wara tegal combat yi pour ya ma gëna xam pour lamb ji mëna soxali quoi parce que mu ñu ñone tonner li ñu tegal combat suñu tege combat duñ ko wone télé ñun boy ñoo mëna neexal lamb ji ñi wone suñu combat télé muy neex gaay yëpp di mëna dem stade waaw mais yow kon ela li nga gis moy cercle bi nek ci kaw ñu leene teggal nonu ñom dongo tay baye espoir bi nga xamne ñu ngi ci boole na ci li nga xamne mom mo daane lamb mais man dama ne lamb est ce que lolu amna tay bu fekke ne lamb jo xamne ni ben na wax ne ben 30 minutes nga taxaw nga ben fay ben mbeur bo xamne ni 150 millions fay ki 150 millions xagn nga 10 espoir yu xajon ci journée bo war ka beure est ce que kassa yiti yegut ba upp doole promoteur wa lolou mom mou ci wax mom mou ci promoteur ak mbeuri rek mom ci promoteur ak mbeuri la parce que ñun mom duñ nek di waxale ben promoteur ñun suñu ménager ñoy dem waxale ya ngi deg parce que ñom tol nañ ben instant bo xamni lamb legui dafa développer quoi ben instant wa lamb legui dafa développer gaay li ñi fay ba 150 millions 100 millions wa pourquoi pas ñun mënu ñoo ñew ñun mbeuri ñun ñi fay 1 million wala 2 millions ñun ñi bari pourquoi pas ñi fay gaay ay 150 millions ñi bari ay 30 secondes wala 40 secondes lamb ji jeex pourquoi pas mais yeen lol sen xexé xalon na nena lamb espoir bu mentino a partir de 150 000 lolou da ngeen kay japp yo sa combat bi nga mujjé sa cassé fum tollu man sama combat mom mujjé beuri 150 000 lañu fay kon kay lolou lol la sen xexé waxon 300 000 yo kon kay bu sa cassé bu waccé lu ëpp lol non am nga droit jël te nga xamné moy recours nga dem sen xexé fofu na nga yobbu ko lolou deug la parce que ñun na la xam ben affaire am nga tax ma wax lol so déggé lutax ma wax gaay pour tenir ñek ci ko motax may wax quoi ben instant ku ci melni allemand bi champion mag la allemand est ce mu ngi lal 500 est ce mu ngi lal 500000 allemand bi lal 500000 allemand lal 1 million ku ci melni jokel est ce mu ngi lal 1 million pourquoi pas jokel warna mëna bari 2 millions 5 millions ñun nak yama gëna xam ay boy lañ nek ci lamb yama gëna xam prouver
pourquoi pas mënu ñu fay ay 200 000 wala 300 000 la laaj pourquoi pas promoter mënu ko def non jokel dalene na jokel laal na 1 million ba yow sa jokel combat bi mujjé béré mom ak feugal combat bobu nonu ñaari champion la jokel maam duñu rëro jokel sama grand frère la maam duñu rëro luma xam ci lam moko def ci man ma la wax lo jokel almami duñu rëro mok boña sama gaay duñu rëro mok lu leer la la wax man né lool man yem na ma dé ko laal lool non ben instant dafa ben len dafa am ben affaire promoteur dañu yor seen mbeur promoteur ku ci ne promoteur bi ci nek da nga am mbeurum ku ci nek da ngay out sa mbeur ci souf diko teugal ay combat diko fay ay kasse yu bax ñun nak amuñu jappalé bobu ñun nak yaama nga xam dañuy dem suñu ménager ñoy doxlul te xam nga rek amuñu jappalé suñu amon kuñu jappalé waaw yaama nga xam waye amuñu kuñu jappalé quoi parce que yeneen mbeur ñoo ñu upp jappalé ben instant waaw fi keur massar fi amuñu jappalé wax deug yalla mo amuñu jappalé mo ela sané na xéer moy kané kasse yu baxut liñuy fay espoir bi baxut bokku na ci lay yak lamb waye benen bi nga xamne moy deuxième point bi ci ñom la ndax da ngay gis say ñaari mbeur yo xamne da lay leer na buñu tassé combat bu neex la dekkay toj ñom ñaar ñu ne ay xam bokku len duñu bëre ndax yeen bokku len ci ñi la yak lamb non ñun mom yaa nga xam ñun mom keur ma sar mom baay amul lool ñi ñep ben la ñi ñep ño bolo doon ben man mom amul kuru amul kuru keur ma sar mbeur keur ma sar rek la do beur waye amul benen mbeur bo xamne bu joge keur ma sar bu bokam bokut keur ma sar duma beur ak mom amul ñepp lay beurel bam def su mbeur keur ma sar sama gaay ñepp ma ngi sant di leen gërëm ku ci mel ñom boy sey fa la nekkon waye joge na fa ñom mbey cham ñom sa bokal gaay yep ma ngi gërëm baaxa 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 baax waaw mais ela tay mën nañu wax ne espoir dafa metti tay damay beure ñepp mais ela suba bu nekké champion rek mbokk feñ iske yaangi baye xel lo video bi day dem de dotul deñ wa lol tamit deug la yaama nga xam gaay mom lol du terem du man rek mako wax lol champion bu nek wax nako waaw kon mu nané ma ñëkke mako fi quoi ben instant waye man tay buma lay laaj ci lamb tay comme côté bobu non manam ñaari mbokk yo xamni duñu bëré tay si ban combat nga gissone né tay buñu tassé ci lamb ñaar ñi buñu andon bëré ci lamb dina neex ta mbokk boole len ta mu metti la ban kan la ci lamb ma balé boña ama bal donc boña ama bal la gis ak bal lagay la deuguer combat bu neex la ak ban beurina combat yi beurina ñu moy beurina reug malinya wa reug malinya tamit combat bu neex la reug malinya combat bu neex la tamit forza malinya non forza malinya tamit combat bu neex la mais li yeb ay mbokk ñoo ci dugg mënu ñoo beure est ce que li bokku li tam yeen yi nga xamne yeena yaaxal seen bop lamb lool ñom la rek lool ñom la ku ci nek rek yaama nga xam lool ñom la rek ñun mom ñun ay doomu keur ma sar ñun amul ku mbeur keur ma sar lu ñul beure man ma wax lool fi tay xana sama mbokk yo xamne ñu ngi dekk ba ño xamne waaw yaama nga xam lamb suma boole ñom mën na waaw mën nga négocier ba do beure yaama nga xam ela beure la ku nek beure la ku nek beure la ku nek lamb nonu la mën nañu wax ne tay lamb tay dafa ris mais kanta ka tay sama gaay ki nga xamne mom moy sama cameraman bay mën na la wax na tay ela mom dong du bok ci émission bi émission bi mënuñ ko sét ci fi mu tok ki nga xamne ni mom moy papam tok ak yaayam te duñ ko baye mu sanni cadeau sen dom ñu laaj leen ñoom itam bëgg nañu xam ndax sen dom li nga xamne ñu ngi ci yëngu muy lamb tay ndax ñaanal nañ ko ci yalla ela neena ñaanal nañ ko ci yalla waye tu nga ne du tew ñuy natal tay ñu tok ak ki nga xamne ni moy suñu pap muy pap jagne tay ñu ngi lay nuyu père ma leen di fay père tay ñu ngi ñew fi sa kër sét ci ki nga xamne moy sa dom te muy yëngu ci lamb muy ela tay ñu bëgg xam ndax yow yewi nga ko ci may ko ci ndigal ndax mu yëngu ci lamb wala deet lolou mom deug la avant tout quartier bi nga ñëw ni moy sante yalla 1 yalla dem na ngeen dugg sante yalla 1 ki di mom mi ma ko joxoon mu nek mécanicien te ñu wax taga mu taga moko yor bam ko yoré 2 ans 3 ans mu ñëw bo pi nema père man am lama ki dama ko bëgg duggal ci lamb bi mané ko opna am mané ma bayil ma lur ko ci lamb ni mu bolé ko ak mécanique mané ko lool nga gis mané wa mané ko ah kon baxna mais du bayi mécanique bi mané ma dédét non la ko jël dul ko ci lamb ni mu dugg ci bo ba légui mu ngi ci ang koy ñaanal waaw waaw tay mu nañu wax kon xalaat bi mu ngi joggé ci ki nga xamne moy patron moy taga waye tay buñu bëggé xam na dëgg dëgg tay ji papam and na ci tay ci yëngu yëngu ci lamb bi mi def ndax au fond ndax tay ñaanal nga ko ci tay loolu lañ bëgg xam loolu mom dëgg la bi nga xamé ni taga d'accord na pour mu dem bëré ji bi mu ñëwé ñaanal na ko ci te wax na ko mu dem ci nijaayam bi bokk ak yaayam né ak baaji mané ko bo démé na la ñaanal ngi ni tok muy matière yi
bama dem tam ñaanal nako ah yalla def ba bepp lamb bo xamni mu ngi dem mom moy ñew gem ko te bu ko gemé ndam nam rek lañu gis waaw machallah papa gërem nañ la ci lool yaakaar naane yeena ko deg li lu am solo la du ay cadeau yo xamne cadeau yu yom la lu rar la fi bari na duggal nga sétane émission bari wul mbeur bo ci séti mu tok ak papa mu tok ak yaayam kenn ku ci nek di séré gannaaw papa ji wax na li dañuy jël suñu micro di jox ko suñu yaay mom itam ñu dégglu ko mom lu muy wax ci domam parce que tay mëno am dom té dom dafa jégué xolu yaayam ya boy tay ñu ngi lay nuyu wa ñu ngi lay ni fay bu baax wa tay ji ñu ñew sa biir kër sét ci ki nga xamne moy sa dom Ella mu yëngu ci li nga xamne mom moy lamb lamb ñepp xamne li ci nek lamb amna door mu tacc lamb amna door mu daanu tay loolu yëm nan nga koy dundé sa dom buy bëré ana diko ñaanal rek yalla defal ko jamm rek yalla yokku njom bi ak ndam bi wa xalé bu yarula dé wa té ko am jom la té mom nanguna daan dolem wa xalé mom bu amé jom nangu daan dolem respect ay mak boko xéna boko ñaanlé dina dem wa contane na ci mom bu baax tamit diko ñaanal rek yalla yokku ñom bi daal wa ma sha Allah lolou baxna lolou yépp deug na mais ya boy lamb tay mën nañu wax sa dom fi mu tollu tay da am lu bari lu mu soxla tay ci lamb ji tay ban mbeur mo la ci gëna neex yow ban mbeur wa xana mom mom mo la ci gëna neex wa ban mbeur ngay supporter xana mom mom ngay supporter amo keneen avant mom muy ñew kan nga doon supporter ci lamb de ndax mom rek moy tax ma yëngu ci lamb avant mo ñew kon yow da wa sétan lamb xana yékini yékini nga doon sétan sere mo lo supporter wo balagay ken ama balde ken ela waaw kon ya boy li wa deug la ci kon lamb nonu la ken ku ci nek dañ lay set sa biir famille waxtan ak yow fi moy KM TV Keurma Sar yaakar na ne tay amuñ len luddul Keurma Sar ñun ñep ay doomu Keurma Sar lañ tay buñu gisee ben espoir bo xamne mu ngi développer comme ni ñuy juggé tay dañ koy set ci tok waxtana mum ci biir mbokam nit ñi xam ko ëlëg ak ci biir limi yëngu da koy yaakar te ci lay bëgg téralé ay wajuram kon kenn ku nekk buñ ko xébal li nga xamne mom la am mais gannaaw waxtaan nañu Ella dengali sa papa wax dengali sa yaay wax lan la def ci yow non avant may wax ci lool fa ma sant sama nijaay be tok ba paré parce que lepp mom lu ko bené sa mën na né say may dem combat mom li ci japp baaxa baax day bay ay yitem yep di dox samay combat baaxa baax mang koy gërëm bu baaxa baax sama ya gaay ñu ne yeen la rek ba légui ni ak Ella Ella de nga lim wax néna bala mo day sant ndijaayam ñu tok ak ki nga xamné ni bokku na li ëpp solo ci lamb moy ki nga xamné moy ngembu mbeur yaakaar na lu nekk mu ngi ci té nénañ mom bi mi dalé ci ngembu Ella ba légui jamm rek lay am muy ndijaayu Ella ndijaay ñu ngi leen nuyu ma ngi leen di fay wa sa mbeur ñu ne ya koy ngemb yow noy ngembé sa mbeur waaw def yepp ci saan rek ñun dañu juddo ci affaireu boré def boré be paré do nga ñew nak di ngemb suñu yarbat waaw ndax ngemb Ella yombul ah yombul wax degum yalla dedet yombul ndax mbeur bo fekkene dañ koy ngemb lune diñ ko def waaw ndax de nga bëgg ndam ndam yombul mais ndam jarna sacrifice jarna sacrifice humain waye jarna sacrifice mom man té déguma li nga wax lol man jarna sacrifice humain waye jarna sacrifice ay goro tandarma yow dal sarax yu ndaw yeela gënal yu mag wi moma gënal yu mag yi wax deug bo éggé ci combat yu mag yi jaru def sarax yu mag dédé lamb jaru lol lutax lol jaru ko yow reuy nit ko ku lamb jaru ko yow dal ay nit du sacrifice dede amna sacrifice yo xamantene duma ko def mom mun na reey xar mun na reey bay def sa gour hok yi ken xamul waye nit mom doyna wa de ngeen père tay ji ni yaakaar na ne dama ko bëggona tangal rek mom itam mu ñew waye dañu bëgg xam sa mbeur ki nga xamne moy Ella tay lan nga ñu mëna wax ci mom itam ah mom xamna lima koy diggal yep da koy def buma ko ni defal li loolu lay def boy dem defal ni lol lay def na degal na ma bu bax sama jarbat la d'abord bala muy nek mbeur contane na ci mom lol bu bax kon gaay yeena ko deg mbeur bi la geu epp doole ci lamb moy mbeur mi nga xamne dafa am guet
té limu wax nonu yakarna ñi sétan lamb xam lamb xam nañ né kon moy élage ay tialam dafa bax moy kané mboy bu am gëttal buñ nako défal day def buñ nako bayyi day bayyi éla musumako rombu fenn ci bi kër ma sar lañ dëkk mais musumako rombu lu dul buntu kërëm kon man damay bokku ci ñi firndel lolu non waye tay pap lamb ji dafa reey lamb ji dafa yaatu xeyna waxtaan nañu ak éla mais yow itam ma nga xamné ni yow ya koy ngemb di jëm tay amna yow fo xamné fofu nga tek sa beut yow itam pour yobbu ko fa mais tay éla ban champion ngay rêvé tay taxaw bëri ak mom ah man dé buma sañoon mu bëré modlo sax ni roi des arènes tay mako sañoon ma sañoon dal lool lay def tay wa mu dem be bëré modlo bëré modlo ré iska doyna modlo mëna ñak roi des arènes kenen yor ko ah kenen yor ko mëna dem dal ci VIP ah yow da éla VIP wa wa mom la ko ñaanal dé mom la koy ñaanal wa kon dañuy dél ci waat tay ci li nga xamné mom moy éla éla VIP ndax éla paré na pour don VIP pourquoi pas yo lay lay wa ela mom yama gëna xam ela muy fi rek di entraîner yama gëna xam waaw di préparer pour jëm ci kaw rek sa kaw ci kanam rek inshallah té ñun ñi ci liggéey bu baaxa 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 baax ñi nekk ci kaw gënu ñu waaw ñi entraîner ñi entraîner lu ñuy def lañuy def waaw gëm suñu bop rek entraîner ñi yegg ci kaw yépp gëm rek mëna yobu ci kaw après entraîner waaw xam li nga bëgg xam li ngay bañ waaw mané ela yi ngay wax ni ay waxu door la nit ñe lay sétan man mëno ma nax gis nga buñu la lamb di ni VIP lu fay yobbu nit tay ji ne ay entraîner ñepp xamna da ngay entraîner mais tay ji lamb ji ni légui dafa nek lamb jo xamne nekatul lamb fo ak wala lamb lo xam da ngay bëre takusan mu paré gis nga fié buñu la fa daané la lay xol pour nga juk da ngay rouss mos nga victoire mos nga défaite xam nga li défaite di saf mais kon VIP pour nga liggé ka xam nga li ngay mayé way ela est ce que mu ngi liggé lolu wa ñu ngi ci kom bu baaxa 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 baax sante yalla bu baaxa baax comme que yalla mu ñëmé wër sante yalla bu baaxa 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 baax yeen la yeen bari da ngeen gëm sëriñ ela actuellement ni ñaata sëriñ la am non ela amul dara kon kay ela est ce que na nek VIP wa loolu mu ñu ko bay ci loxo yalla rek inshallah sa kaw sa kanam rek inshallah nañ ko bay ci loxo yalla rek ndijay ela am na ay sëriñ ah hey na am na sëriñ gro yoy ku la koy jox man sama yëmi bop ah waaw kon yow yaay serigne ela dedet ma ngi kon gaay gis ngeen waxay indi wax serigne ela lañ togal ba pare mu nek ndijaayu era waye papa la yi c'est ela ndax ndijaay moy papa kon mom representer na ñet mais tay yow kon lamb tay bu deme ba jar ñu ray fas dañuy ray fas de parce que yow ponare yow yeb jar re nañ re yu ñu yalla yere lo rek muy xar dey yow rek waaw waaw baan wa kon gaay tay yakarna li mo ne kon émission fi ci Kër Massar ci nga xamne moy KM TV ñu sét ci won ci ki nga xamne ni mom moy Ela fekk ko ci bi kërëm mu tok ak papam ak yaayam ak ki nga xamne mom moy ndijaayam mu ngi tok ak ay magam ak ay rakam ak ay gorom kenn ku nekk lu ñu nuyu bëggoon nañu jox kenn ku ci nekk mu wax li nga xamne ni mom moy xam ci Ela mais émission bi ni la démé temps bi bari wul té amna fenen ak fenen fuñu wara dem lamb ni la li ñi def rek moy dañuy jox Ela micro bi mu tagato ak ki nga xamne mom moy famem tagato ak ni nga xamne moy supporter bi nga xamne ñokoy sétane ci KM TV gaay fi la rek du dañ chaque jour champion espoir fuñ la fekk nañ la loxati nañ la ko indil inshallah jeureu Ela tagato la gaay wa a'udhu billahi min shaitanir rajim ma ngi sante sama gaay yeb di sante sama papa di sante ñom papi show sama gaay ñom zamerna sama nijaay ñom kenza ñom mben ñom mas ki sama magla waaw say ma amé combat mu ci japp baaxa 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 baax wa dekkul nak di dama xass chaque jour rek chaque jour mu xass mo nan ma ko ñak jong waye teyul ma ngi woné fulla ak fayda wa nek ci entraînement rek di sante nak wa quartier sante yalla fi numéro 1 baaxa baaxa baax sama gaay ñom iliman ku ci mel ñom Moussa Togola wa sama wa assos bi ñom wa Kosef ñom Moustapha ñom Mbay wa di sante ñep di sante sama magi jigen ku ci mel ni demaget Sophie ñom Amissène ñom Issa gaay ma ngi sante bu baaxa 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 baax waaw di ñaanal ñep nak di ñaanal ñep jam kon gaay li mo ne kon li nga xamne mom moy émission bi ñu ngi tagato di len jox dig dajé ci benen émission sen benen numéro ak benen champion wala benen espoir paranañ ay doomu Kër Massar lañ waxuma la Kër Massar rek waye képp kuy tak ngemb ak fo meunti nek paranañ fu fekk la fa sétsi la mën nga ñoo wo ci numéro bu bi ñuy joxé ni moy 011 79 44 soko joxé ya xam sa émission foko bëgg ñu défé ñu fekk la fa 011 79 44 lool moy numéro bi gaay bëggé nañ leen jërëjëf